assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Sawtul Uqaab TV, la voix de Jaxaay. téere bi nekk nii mooy téere bi ñu wax al mu'jizatul qur'aniyya, les miracles du Coran. leçon tey bi mi ngi jàngale ci li ñuy wax alaq, lumbu deret bi nga xam ni doomu aadama dina ci jaar avant muy nekk doomu aadama. état bi muy jaar amul fu muy nekk ak lu ñu tudde al alaq, benn lumbu deret kese. bismillahi rahmaani rahim. law nazarna fi saas, gis nga buñ mënoon a xool ci benn écran, la nara dañuy gis nutfata rajuli, gis nga selilu góor bi, allati ittahadat dem na kon def contact jaxasoog maal booyda ak ovule ndaw si, wal ma'lumatul wirasiyati ak chromosome yi yu ndaw si ak yu góor gi. li nutfa moom dafa am ay chromosome, wal booyda ovule ndaw si am ay chromosome. baadaha ila janbi baadi, da ngay gis ndeysaan ñu ñëw toog mel na koy def taabar naa ñuy waxtaan dajalo ñoom ñëpp. hunaka al an, bu li amee nag sa tataxaqaqu, fii lay sottee nag, fii lay door a sottee waahidatan min akbar al mu'jizaati, benn ci li nga xam ne mooy li gën a mag ci miracle yi, kéemaan ala wajil ard, ci kaw àdduna, ala wahi xalqul insaan, la création de l'homme, sos doomu aadama. hay su yetti mu nga xam dana mat, dana pare ijtimaau wa insijaamu maalumatayni wirasiyatayni, nga xam ni ñaari chromosome yi dañuy dajaloo, ñu jaxasoo, jëflante, demlante, doom door am de li takwin insaanin jadid, pour former beneen doomu aadama bees, il faut chromosome yi daje, yi jóge ci góor gi ak ndaw si. wa tataxaqaqa liqaa, bu ko defee nag daje bi mi ngi door a am njariñ nag. léegi résultat am na, doom sos na. rubama yakunu tasdiqul amri saaban, mën na am sax nga ñëw dëggal mbir mi niñ ko waxe nii, dëggal ko sax lu jafe lay doon. illa annahu, waaye nag attention, yoojidu daaxila xaliyatin xaasa, am na benn cellule spéciale boo xam nekk na ci biiram jamiul maalumaati, mbooleem chromosome yi nga xam ni ñooy ànd ak doomu aadama ci dundam, ñoo koy composé ci doomu aadama bi. allazi lam yulad ba'd, juddoogul de. aynu tifli, gis nga ci biir cellule bi ci la secret dégg nga chromosome yi nga xam ñooy waral bëtu doomu aadama am. alisi sa yooludu dina judd mais juddoogul, bu juddoo day am bët. basaratuhoo der yaram bi nan lay mel, ci biir cellule spéciale bi la nekk. lawnu sha'rihi, couleur kawaram nu muy mel. wa saglu wajhihi, forme kanam ndax day ron wala day gudd. wa xasaa'isuhu alfisiyaiya, particularité physique am, jameetar beeg jëmu jeeg nan lay mel. jameeha yépp mu safar ñu ngi ko codé fii ci biir cellule bi, ay code la. illa anna al amr, mbir bi nag laysa maqsuran ala mazhari al xaarijiyati de, nekkul dafa yam rek ci kaw li ñuy wax l'apparence externe, pour jëmmi nit ki ci kaw, déedéet. bal xuddida haykaluhu, même jëmm ji forme bi fu muy demee. wa a'dahu organes yi, cër yi, ak daaxilitu yi nga xam les organes internes, cër yi nekk ci biir yaram bi, lu mel ne oroxoo, neer yi, sidit yi. wa adduha, nombre bi ñaati sidit lay doon. wa fi zalika, ci loolu, tafasilu jamiiha, mi ngi ci biir cellule bu mboolem détails yi. wa xasaisul insaan, ak jagleel gi doomu aadama yi am war koo dundu fii sinni saabi, bu ma amee 7 ans. wa hatta xasaisuhu, ak liñ ko jagleel fii sinni 70, bu baa muy am 70 ans. kullu shay'in, benn bu nekk wudiha, leeral nañ ko, wakkute bu ñu inscrire ko daaxila hadihi alxaliyati, ci biir cellule bi. taqum alxaliyatu, cellule bi nag baada talqi, ginnaaw bi nga xam ne fécondé nañ ko moom cellule ndaw si bi ñu ko fécondé, maanaam bi nga xamee ni sol nañ ko lim war a am pour muy doom, bi muddatin qasira, bu nee nes tuuti rek nga gis ko bi tasarrufin, mu commencé def ay réaction, ay liggéeyu boppam. aaxar muhayyiran jiddan, liggéeyu yéeme. xoolal tan xas mu day séparé wu, partagé watu kawinu xaliyatayni, mu formé ñaari cellule xadisatin yu bees. su ma tan xas mu topp daal di partagé wu
haataanil xaliyataani ñaari cellules yu bees yi wa tusbaha ñu soppali ko arbaa ñeenti cellule wa haksa di soppali ko faqad bada al aan léegi nag commencé na takwinu insaanin jadid forme doomu aadama bu bees. walakin attention limaza tattaxisu al xalaaya pourquoi cellules yi ñoom ñu jël seen décision xaraaral inqisaami seen décision moo ne dañuy partage wu haza partage wu bi wa limaza tukallifu nafsaha pourquoi cellules yi sas seen bopp ana at takwinil insaan pourquoi ñu sas seen bopp jël engagement sos doomu aadama forme doomu aadama hazihi al asilatu question yi tursiluna ila azmatillahi taala fi mu ñuy jéeme rek mooy màggaayu borom bi tabaraka wa taala bil ilmil kaamil xam-xamu borom bi mat na sëkk wal qudrati allah mutanahiya ak kattan mën-mën boo xam ne amul limite xaaliqil xaliyati moom moo bind selil bi wal insaani moo bind doomu aadama al mawjudi bi nga xam ne moo nekk daaxilaa ci biir selil bi war a juddu wal aalimi lazi ak monde bi nga xam ne yoo juddu fii fi la nekk al insaan doomu aadama wal kawni kulli univers bi yëpp ki ko bind xaaliqi min al adam ci néant amul woon mu amal ko fi hazihi lahza ci instant bi yumkinu naa ñun gis nga buñ amoon benn télescope électronique mun nañ am saahid ñu gis rihlatal xalaaya tukki cellules yi nag tukki bu metti alati tan xasimu dañuy tukki ci biir yaram bi di partage wu watata kaasiru ñuy bari bi istimrar toujours daaxila xanaate faalo ba mu duggee ci kanalu faalo rek lañ commencé def réaction yooyu kutlatul xalaaya hazihi nee na lumb bi cellules yi nekk benn lumb yutlaqu alayha munzul an ba léegi nii ñu ngi ko tudde baydatan mulaqaha pré-embryonnaire noonu la tuddagoon de nekkagul nit de asna inqisaamil xalaaya ci biir partage yu boobu gis nga daaxilal bayda al mulaqaha fii ñu partage yu ci biir cellule bi tataxaqaqu xaadisatan uxra muxayira am na fi benn xew-xew bu yéeme bu doy waar mooy lan tabda'u ba'dul xalaaya da gis yenn cellule commencé bi tamaayus beddeeku dem toog ne anil uxra bàyyi fi seen morom de asnaata jamu'il xalaaya al qadima ñoom ñi nga xam ñooy ancien cellules yi bi ñu fi dajaloo am na yu jékki-jékki beddeeku dem toog na le fil markas yi ñu génn ci centre bi dem toog na le fi innal xalaaya al mutamayizate yi nga xam dañoo beddeeku bu demee tuhiitu biha dañuy escorter cellules yi nga xam ñooy cosaan kenn du bouger ba'da muddatin ginnaaw diir xasiratin bu gàtt satu kawwinu majmu'atul xalaaya al markaz gis nga cellules yi nekkoon ci biir centre bi nekkoon cosaan yàgg fi ñoom ñooy former al janina nene bi commencé defar yaani al marhalatul ula li xalqil insaan fii la doomu aadama commencé soso wasatu kawwinu al majmu'atu lati hawlaha léegi na cellules yi demoon beru ne escorté leen ñoom ñooy former al masimata li ñuy wax le placenta mooy ànd bi doom ji nar a dëkk ci biir roxum bi alati tu xattil janin mooy muur nene bi ci biir bat ul xalaaya faj atan bi tamayus waaw cellules yi jékki-jékki beddee ko dem beru ne watixaasuha xaraara takwinil janin yi jël seen décision pour former nene bi awil masimati yooyu jël seen décision former da nga nee le placenta bi mooy ànd bi mais yu addu mu'jizatan kabiran lii nii miracle bu garaaw la bu doy waar fil awsaatil ilmiya ci ëttu science kat yu bari scientifique yu bari fii la ñu jaari tub affaire bu doy waar la lii hunaaka amrun maxfir am na benn mbir bu nëbb bu làqu ya'malu fi hadhihi al xalaaya yoo xam day liggéey ci biir cellules yi tasilu al baydatul mulaqahatu gis nga nen bi biñ ko fécondé ba sol ko lañ koy sol ba'da 4 ayyaam ba am 4 fan min talqiha biñ ko fécondé day dem ilal makaani lazi ci place bi nga xam ne juhisa wa xossisa moom lañ ko prévaral jagleel ko pour mu dem toog foofu yaani ila rahibil ummi ci lay door a dem nag ci roxumu yaay ba mu dem dëkk foofu l'utérus de la mère dem dëkk foofu wa yalzamu tamassukaha attention bu fa demee moom war na jafandu bi rahimi ci roxum bi de kay laa tax xota ngir mu bañ mu wadd xaar jël gis mi day génn day wadd de te wadde day bërimu yàqu dem yoonam parce que formagul deret buy walla dem yoonam illa annal baydatal mulaqahata gis nga ovule bi biñ ko fécondé
moo xanaa xamal moom laysat illa kurlatan daa'iriyya benn lumbu bu rond kese la mu kawwanatan boo xam dañ ko formé men xalaa ci ay cellules as-sabihatu yu nuuroo bi ba'diha yépp nuuroo mu nekk benn lumbu kese wa laysa laha ay nutu atin amul benn ñagas fu mën a taq fenn di fa jafandu aw moom sakkat ni wala jàppukaay fu mën a jàpp amul tu aminu laha ta'alluqa boo xam ne moo ko mën a assurer pour mu jafandu ba pare ñu ne ko jafandul bi makaanin ma place bu mënta mën faa jafandu benn bulle bu rattax dégg nga ne fa mu nekk rattax fa nan lay jafandoo fa isan kayfa tastatiu anta mas ko nan lay jafandu bi jidaari rahim wa haza aidan qad husibat calcul waale nañ ko de xisaabuhu calcul boppam gis nga indi wusulil baydatil mulaqaha gis nga ovule bi ñu fécondé ba pare nga xam ne ba gaay njëkkalante daw ay millions ay tukki bu sore ba kenn am ci sens ba fécondé ko bënn la muy bënn gis nga kooku liggéey ba mu liggéey kenn ko ne liggéey ba nga liggéey xam naa ko dee ci àll bi mais kenn ko ne nga def sa effort ba baa ngay tële ba kenn di jàll léegi nag ovule bii nga xam ne fécondé nañ ko ba pare bu demee ila rahimul ummi yatadaxalu nizaamun xaas ana beneen programme buy def intervenir wa yumkin naa gis nga bu ñu amoon télescope bu ñu neexee an ñu sax ñu xool haza bil majharil électronique allati yushiru al baydatu mulaqa dalay wan ovule bii ñu fécondé allati wasalat munzu laxsa mi ngi door a agsi nii ila rahimul ummi ñëw na ci ruux mu yaay ji léegi nu muy def xoolal liggéey bi tufrisu al xalaaya al mawjudatu gis nga cellules yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii sathil xaarij yi ci couche externe bi lil baydati al mulaqa gis nga nen bi ñu ñekk pikiir ko ba pare daal di koy vacciné moom ci boppam am na cellules yu fi nekk ñoom ñooy génn enzymatin benn pompe ay pompe nga ay mbànd lañ yor di ko pompe xaasatan spécial mbànd yi xam nga lu ci nekk daakaande poudre daakaande ba poudre bi buñ ko pompé fii jidaari rahim ci miiru dégg nga ruuxu mu yaay bi toujours bu day ruyal miir bi bu ko ruyalee bu ko bàyyee mu sedd nga gis mu def ay ñagas ay capp-capp ay ñagas bu ko defee tata mass ko albaydatu nen bi daal di jafandu xool ko rek ay karo si ndax bu ci yéegee mënu ci jafandu day wadd mais bu dee miir bu ñu raax kes nga xam day ñagas bu yéegee mën a téyandu noonu la mel al mulaqaatu bi siddatin bu ko defee mu daal di téye bu dëgër nag wattan jo mu mucc min soxotaa dootul waddati xaarija rahim wujudul xalaaya bi rahim gis nga cellules yi nekk fii ci rox mu yaay ji ala sadhil baydit ñoom ñu ngi dëkk ci kaw dégg nga nee na couche externe bi ci biti al mulaqaa fil makaani lazim ñu dem ci place bu porte daal fay dëkk wa ifrasuha ñu daal di génn al enzima lazima poudre bi nga xam ne daakaande la yu waddihu marratan uxra yi day leeral encore kamala xalqa nekki bindam préparé nañ ko mu war a nekk bind bu mat sëkk bi fadli hadihi al xilqati ci ngëneelu ak grâce de bind bi alkaamilat bu mat bi mu nar a sotti tan xarisu al baydatu mu laqahu fi jidaari rahim gis nga nen bi ñu fécondé moom day am ay reen encore day sax ci biir miiru rox bi comme ni gàncax di sax ci suuf haza al maxluq al jadid mbindeefu bees bi alisi yakburu mu commencé di màgg asna atamassu kero bi mu jëfandikoo bi rahima ci biir ruxumu yaay bi tu sama munzul aana ba léegi turam kat passégul al janin embryon rek la embryon la nekkagul nit dëgg de hazihi al haqiqatu réalité allati iktasafatha trouvé na ko biologie moderne ñoo ko gis zukirat fi alquranil karim lii leeraloon nañ ko ci alquran bu yàgg xoolal fa indama yaskuru llahu taala yàlla bi sur buy waxtaanee awala marxalati tifli première état bu nenne bi fi mu jaar fi rahimil ummi ci biir l'étrus yaay bi mooy ruumu yaay bi yastaxdimu yàlla day utiliser kalimata alax baatu alax day moom taalaxa jafandu na alaxa wekku na xaala taala iqra jàngal bismi rabbik sa turu borom alisi xalaxa moo bindi xalaxal insaan moo bindu doomu aadama mel na alax xool ci lumbu deret bu ñagas jaar na ci iqra wa rabbukal akram nee na jàngal sa turu borom bu tedd bi amma kalimatu alax baatu alax bil arabiyya bu dee ci langue arab
fa tudlaqu ñu ngi ci nam ala shay'in mutamassik luy jafandu rek bi makaanin ci place wala mutaalliq bi lu ci wékku wa hatta aslu kalimatil alaq même ci saanu baat bi yustaxdamu dañ koy utiliser li taarif pour xamle bi ba'di tufayliyaat am na ay ndundat yu nekk ci ndox ñi bay ceeb xam nañ ko ñu koy wax watar boo nekk ci biir dex gi di liggéey da lay yéeg allati taltasixu bil jildi sa yaram bi lay yéeg wa tamtasu dama zalikal makaan di muuc sa deret bi yow doo ko yëg da ngay toog ba yàgg rek mu xaw a metti léeg-léeg nga xoor a gis fekk naan na ba fees nga dóor rek mu wadd lii day am ñuy bay ceeb xam nañ ko loolu mooy alax gis nga wattaar boobu boo duggee ci ndox di liggéey di bay sa ceeb ak di jëmbat sa ceeb ak di buddi ñax yi ni mu yéegi ci sa yaram di naan sa der bi tafu ci sa yaram ba du wadd nenn bii ci jamono bii noonu lay yéega jafandu ci ruuxumu yaay bi ba du wadd parce que yàlla maa ngi ko bind min alax lisaan fi rahimil ummi fi lwaqti lasi kaanat al maalumaatu mais jamono bee alxuraan di wàcc al maalumaatu biologie xam-xam bii di xam-xamu biologique xam-xam bii di xam-xam biologie jamono booba da ilatun lu feebal la jiddan ci jamono booba biñ demee ne ba yàgg nag biñ xoolee yàlla may borom xam-xam ñu mën a gëstu lañ gis ni lépp nag alxuraan jiitu woon na leeraloon na ko ñu ngi bàkk borom bi tabaaraka wa taala di ko kañ wassalaamu aleykum wa rahmatullah